أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppe ILAF TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ñaan fépp fu waay mën a ne yal nañu yàlla boole jéggal nu sunuy bàkkaar saafara sunuy jàngoro fajal nu sunuy aajo yërëmal ñu way dawi jullit yi yal na yàlla boole sunuy xol ñu ànd nekk benn ñu ngi am mbégte bokk ak yéen ñaan gi neena waxal yow sama boroom yow boroom nguur yaay jox nguur ku la soob yaay nangu nguur ci ku la soob yaay teral ku la soob yaay toroxal ku la soob yiw yépp mu ngi ci sa loxo dara teewu la yaay dugal guddi yi ci bëccëg yi di dugal bëccëg yi ci guddi yi yaay génn luy dund ci lu dee yaay génn